asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki ànd taxawuñu wéradi te yàlla tax ak mboolem koo xamante ni mu ngi bàyyi xel sama kàddu yi maa ngi sàkku ci yéen ñëpp ngeen partager audio bi te yàlla tax ngir jaami yàlla yëpp mën koo jariñoo. jamono bi xam nañ ni Wave dafa dox arnaqueur yi dem nañ ci Wave. xam nañ ni doomu aadama yu ci bëri Wave la ñuy connecté woo seen xaalis ci Wave lañ koy denc. dañuy dem ci benn poste transfert wala benn poste bërëb boo xamante ni dañ fay jot xaalis ci Wave. bu ñu fa demee dañuy tenter benn numéro orange. bu ñu tentee numéro orange bi daal di jël numéro boobu noonu jox ko kiy retiré Wave. ñu ne ko dañ portable simple lañ yor retiré ñu ko par code. su ko defee kooku day accéder ci sa compte waaye Wave dañ lay envoyé benn code de validation yow mi nga xamante ni yaay borom compte bi. suñ la envoyé code de validation bi waa ji dalay woo téléphone. arnaqueur bi moo lay woo su la wooyee téléphone danaan la ku baax nga baal ma de dama doon yónnee sama rakk xaalis far yàlla Wave envoyé mu juum envoyé la code bi nga baal ñu rek jox ñu code bi. su ko defee soo leen joxee code boobu noonu lu nekk ci sa compte bi dañ koy vider. partager leen ko te yàlla rek tax ngir jaami yàlla yi mën koo jariñoo. arnaqueur yi jógal nañ Wave jógal nañ Wave yéen ñi nga xamante ni nag yéenay am ay compte Wave mooy tandiku leen arnaqueur yi xëyuñu gontuñu te lu waay xëyee agressé tuñ ci mbedd mi waaye léegi dañuy agressé ci téléphone jàmbur yi. dimbali leen ma ngeen partager audio bi ngir ñëpp yeewu te yàlla rek tax bu kenn nangoo partager code yooyu noonu ku la ci woo ni la dafa juum ne ko demal ca kala ko envoyé mu defaatal la ko. am leen fulla sinon seen xaalis dana dem. li gën a metti nag mooy liggéey ba ngoon jot ñu vider ko nga toog te ñiy vider duñu xam xaalis bi ñuy vider ndax ordonnance kuy waaj a sukkuraat a ngi ci duñu xam ndax dépense ku xiif amul lu mu lekk ngi ci duñ ci xam dara ñoom daal nañu am lijjantiwuñu yomal xiyam kon partager leen audio bi te yàlla rekk tax jërë ngeen jëf.